yàqu te lépp na baax màggal gii di jëm it muy dibéer gii di seen bu delsi ba delsi mooy suñu indépendance ñun murid yi waaw mooy suñu indépendance nañ ko bàyyi xel bu baax te waajal ko ñu ko borom barab bi waxee rek Cheikh Saliou Mbacké nee na màggal gi li fi màggal guñ ba naa fi ndawal yu mel ay naa fi gerte màggal guñ te dinaa mu ko waxee ni lay amee yàlla nañ ko fekk ca bokk ca amiin ci barke borom Touba waaw li fi màggal guñ ba ndawal yu mel ay naa fi gerte ci mbedd yi màggal guñ kon nañ koy waajal bu baax di tàmbale si ganaar ba si gileem waaw bu kenn xeeb bu kenn naw ndax sant la ci borom wax la in sakatum la ci daanikum kon nañ ko sant la bu baax ci lu baax la ci lu baax moytu am po moytu mooy yàlla moytu jëw moytu fen moytu kañaan moytu ak soxor moytu ak réewande moytu ak ñàkk tekkiin taalibe la woyof taalibe la baax wax lu baax def lu baax mooy li nga xam ne moo am solo say bat kon yàlla ni borom Tuubaa dafa nite dafa leen xam-xamee dafa leen dig ak topp suñu tay gënu yàlla ñu dàq suñu démb dafa ñu xel mu dal te mu ci lépp di lore barke alquran karim barke borom alquran barke xasida yi barke borom xasida yi to hadde yoma bi kun fa yakun fi def wal dal wate bu dugol amin افتح لنا كل باب كنت فاتحه لتن خيرات يلو امين طول لنا همرنا سيد لنا برد لنا توفيق يلو امين فتحت لي كل باب كنت فاتحه لك يا فتح يلو امين فتح وهاب يا رزاق يا ملك الملك وهذا الرسول لنا امين